yonenti bi ali sattu sam taxawal na ñu am bilal ibn rabah ci bir gore taxaw sayna abakar sa dexam ci bir gore sayna umar ibn khattab ci bir taxaw musab ibn umar awni mu ajju ambas dara taxawal na nga taxaw yo drapo mu ajina awlila habab ibn muntir sur ra'i mu ngor drapo khasaj sayd ibn mas mu bax mu ngor drapo aus net drapo ñu yonenti bi am taw kero kero badar biñ taxawé yefri ñaata lan waaw kay yefri ñi ngi nek juroom ñent téne ak juroom fuk téméri tass lañu war yor téméri mbub ko yo xamni fodor jassu du dug dama lay gënalé mak yaronte bi ali sallatu wassalam ñaata la nepp téméri ak ci ko ñett ñett tass lañu am ak yaari fa ci yaronte bi ali sallatu wassalam juroom juroom ben fukki gëlé mak nangam ñi cëpp dañu ñett ñett ci leen ba li nga xexé nak ñu ñett ci leen yor ñu jassu daal bu ñu xéré yaronte bi ali sallatu wassalam ñi ci nga nay dama takk ñett am ci yaronte bi daf na mu jissu bo xamni kën dut ko fat kuy nga lay dafa fakk ñu yoonent bi gëssam gëssam yettoo ci tu yalla jox la yettoo yettoo yeppal boko do yettal gëna for jax yeppal boko do fay daara fa lay jëm mo leen ñu doon xex ñi ci yow jax bo leen wone bo defé ñi mbolam ñi ñent xaj man nga ni ñaar ñu yoru ñu jaati ñaar ñu yor jaati waye ñaar ñu jaati ku nekk bu la yoonent bi do dega yett ñu jox yoonent bi mu lepp ci loxam bu tedd ba do lola bo agge ya gëna for jax boko dooré kam ko do fofu la yam amna ci ko xam yeeso ko yent bi jox ci bir jox dama bam xexe ba jeesam dam parce que dama andi yent bi bam ko doowe bako yent bi joxe bam ko latte bam yeeso jeeso satti ko batay yu xuta kaw mo jota bam mo di xex la ci ñaar ci kat gna yent bi ali sattu jeeso jeeso musta dem ci mo yent bi la la wax kérok dal imu la bañ ci bir taxaw mu fatti mu umar ngi taxaw ci bir sinaaw bi ko sadiq mu bare ma ngi taxaw ci bir sinaaw mu ko taab ngi taxaw deng ali mab talib damaay fakk te dang taxaw ka da tan ko ma jeex general bi nga xam mo jitté mu aji mu awalina moy yaakar ñepp seenam ci na dubu talib mi taxaw moy gaynde ak yalla gi taxaw kene mo na sama aji na awalina taxaw rag ngeen yeen ci salaam ak genn ci khasat badrin bo gisse cheikh lat mali lim xare yonent bi genn xex ca badar daf ci am rôle bu mu suyé yonent bi mo sappel bopam sappé organiser ba ñepp taxaw mu taxaw ci digg sapp ci xutbalen wax leen ko teex ci yoonu yalla looy am ak ko dawlu la yalla ñu dugal ciow sa ba yépp seen tit ñëmé kenn ku nekk bu ci toog sa bakkan wadd ci suuf yaa ëpp yaa gën a ñëmé koo xam ne dañ koo dig ci ni bu dee maanaam koo xam ne dañ la ni boo gagnee affaire bi danañ la may milliard na ngay bëgg a gagnee noonu la saaba yi doon xexe yonent bi bëgg a dee dem alaxira kenn ku nekk nga dee dem alaxira yaakaar nga ni moo ci saat yow nga dellu madinatu mun a war loolu mooy tax mbooloo gañe ndax ku ñu wax umayru ibnu amam al ansari yi kere ba yonent bi ne képp ku xeex fii tey dee te gëm yàllaa la tax xeex te jëllu wuloo gannaaw aryoloo ba daaru àjjana ga jëm da ko ne sama tàndar ma yii may sàqami bu jeexee ma xam ne ko gudd fan la dafal daanu kaw yonent bi ali sattu salaam ne sattu gaa yi xutba leen yow fa ñu daw ba jege leen li almin mu baarisin ndax am na koy lewtoo ñu yëppal daal di génnee seen ñu yaakaar ba ta imra beeta mu baax ma ko doon xutba gu baax ga génn taxaw ci sàppi si wér jaay